salaamaaleykum ñu ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di ñaan ñii di ñu seetaan dañu bu ñu fàttee bës cloche bi pour mu ne abonné wu di dalal Serigne Alioune Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bismillah sëñ bi ñu ngi jëm ci tabaski bi incha allahu rabi fekk ay fan. ñii di jaay xar yi nekk ci dara li ñoom ñoo doon sàkku rek ngir aar seen jur yi ak sàcc yi. waaw wàllum sàcc nag dana am yuñ la ci may yomb lool sax yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo ak ku nu sàcc ba pare nga bañ sàcc ba raw mbaa sàcc ba nga bëgg dégg ñu jàpp ko xoolal fi nga xam ne fa la sàcc ba dëggoon tànkam nga jël loolu def ko ci mbuus denc ko na mbuus ma ñuul bu yàgg du tegal ay fan nga gis dégg fa ñuy duma sàcc daf koy xabtal ba mu def ko digg bëccëg ak gàllaaj gu mu mën a am doo laaj saa su nekk lu tax sàcc dafa bàyyi ay dàllam day for ay dàll yu ponkal rek ba ko fa dégg nga te sàcc ba boo ko jàppee daanaka aw daggit lay doy. nit ku tuuti lay doon ba noppi sol dàll yoo xam ne yow danga daan lii ak tayeef la wala man xaw ma ay maçon lay bàyyi buñ simmi ay dàllam mu for ko ñëw teg ko ci buntu kër jàmbur wala waaye fexeel nga tibb tànkam rek fa mu jógee rek. fexeel nga tibb ko toppal tànk bi ba tibb ko nga jël loolu denc ko ay fan yu néew nga dégg ni duma nañ fa sàcc. dégg nga mag ñi nag nee nañ boo ko booleeg paaka nag moom buñ ko duma dañ koy rek waaye loolu bëgguma ko ci woon sax wax ndax ak lu nit yées dëgg la nag nit ñi tase yaakaar léeg-léeg dee rek la leen nit ki di yéene waaw ndax teg sa alal wala daw ba te léegi xar la fa seet nga gis ku jënd xar 200000 nit ki jënd xarub 200000 nit ka sàcc ko jaay ko 60000. dégg nga yooyee day dagg xol lool. nga am ñoo xam ne bu daanaka boo leen yóbbulee dara daanaka yàq nga seen àdduna parce que seen i biiri nawle la ñuy nekk munuñ faa siggi. ñu jaayante te soxna su ndaw ñi ci ëpp la ñuy yor. ndax jeunesse bi da ngay gis ku takk soxna bu ndaw nit ñi naan munu koo yor Tabaski jot mu jaayante bu jënd aw xaram. indi nit xaar ba mu teg. mu yeewi ndànk yóbbu man damaa jaar ci maal yëmbal laa juddoo yaroo caane damaa fee diggul wala ak caay-caay man léeg-léeg damay gis ku koy jaay waaye leetaan ngay def danga xam ne ak caay-caay loo ci jéem dañ koo def ba toog ndeysaan waaye yàlla moo mën a soppi ku ne kon tey ñu ngi ci sant suñu borom li may wax gars yi rek man la leen baaxuma ba gën waaye damaa raw rek waaw mënoon naa ndax ñoo yaroog te gis leen ci kaso bi yow boo duggul ci kaso santal yàlla waaye du ak bàkku dégg nga fii raw rek moo fi am kon nag nit ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal ñu sàcc ko alalam day ut kuttu boo xam ne ma ngi ko jëlee ci xaj muy matt boo xam ne daf koo jëlee ci xaj muy kuttu boo xuma la bu fas dina am ci fas waaye bu xaj ngay ut nga ray ko fañ la sàccee fa nga tegoon alal ji nga ray ko fa wallahi bu alal jooju buy rees si moom muy faatu ñaan moo ci ay am mag ñi nee nañ faatu wala kaso bu mu dul génnee te du dugg mukk loolu mooy yàq nit pël yi ñoo ko daan def dégg nga pël yi ñoo ko daan def loolu mooy yàq nit dootul bàyyeete li muy def te foo ko fekk fuñ ko séenee ak jëmm xaj ñoo yem xaj boo ko séenee fee xam ne xaj mooy yàq jëmm jooju lañ koy xoole fépp fu xaj du dugg fu ay kilifa ne xaj du dugg fu mukk fu ay kilifa ne fu ay kilifa nekk ñu nekk dàqal xaj bi nga dàq xaj bi moom it noonu lay mel fu mu dugg ñu xoolee ko comme xaj dàq ko mu génn ndax nit ñi ñoo ko dul ñameeti kanam gi da ciy feeñ yaram bi da ciy feeñ loolu xam-xamu pël nit ki yàlla nag tey jii dogal moom yooyu rek la bëgg jël alali jàmbur rek jàppee ko mooy àdduna lu ko dal rek moo ko teg boppam dégg nga kon doomi aadama bi war na góorgóorlu tey fonk liggéey boo bañee nag sa doom sàcc bañ koy def loolu boo amee doom xoola xale boo xam ne dafa jooy ba neefere fi neefere bi dal mooy fi mu dem ginnaaw kër nga jël nga puus neefere bi tibb suuf soosu boole ko suufu bàmmeelu néew bu bees waaye xale bu góor bu nekkee góor la nga ut bàmmeelu suufu néew bu góor nga boolee suufu bàmmeel ci kaw bopp bi nag mooy fi bopp bi nekk mooy fi ñuy def pano bi noonu wetu jëbi noonu foofu ngay tibb boole ko suuf soosu noonu xale bi raxasoo ko
xale boobu du sàcc ba ilaa yow mi diini ba koroog muy dugg ci biir bàmmeel du laal alalu jàmbur da koy seexlu comme ku seexlu neefere ba koroog muy dugg ci biir bàmmeel. ñaareel bi beneen bi ci topp nit ki nga xam ne tey jii dañ koo jëlal alal mu bëgg alal ji feeñ da ngay fexe ñu bindal wala nga jàng ko yaa barxayu laa turu rawaan bu gaaw la ci feeñal sàcc da ngay wut guro gu xonk nga daal di koy xaaj ñaari xaaj benn bi nga bind ko ci boo ko mënee boo ko mënoon nag bind nga téye benn guro gi nga jàng ci yaa barxayu laa juróom-ñaari yoon ëf ko ci teg ko fi ñu ko sàccee beneen guro bi nga koy yëy jàng wu yaa barxayu laa juróom-ñaari yoon nga buruusu ko ci jaww ji sàcc bi fu mu mën a nekk boo jugee dem wëri ji ko di nga ko gis mag ñi nag am na ñu koy bind ci cour dem seetu ko waaye bu guro bi lu ci efficace sax nit ki nga xam ne dañ koo sàcc munul xam fi sàcc bi jaar ak fi sàcc bi dugal alal ji na jël alal ji tey ji bu fekkoon tey ji iPhone la mu doonoon iPhone 11 wala iPhone 12 wala iPhone 13 wala mu doonoon lu mu mën a doon mu daal di bind tabbati yadaa abi lahab wa tabba tabbati yadaa ba mu jeex li may jàngale lu daasara la. waaw waaye xam-xam nit boo bu nit ki saay-saaye bul ko ci jàppale tey jii nit ki bu la leeree ni mu ngi ñëw ci yow di ñaan lu te ab sàcc la war nga koo jàppale di ko ñaanal dégg nga duñ la wax nag ne damay sàcc déedéet mën na ñëw di wut ak kaaraange waaye duñ la ko ñamee wax waaye yow sunu borom moo lay xamal ci baati ni kii jubut waaw nga xam foo koy yemale xam foo koy limité waaw dégg nga xam nooy def ak moom ba mën a débarrassé wu ci moom dégg nga. ki nga xam ne tey jii suñu borom dafa dogal ñu sàcc ko alal day jël su nekkoon iPhone la iPhone 12 wala 11 wala ñu sàcc ko tey jii ordinateur wala xar wala donte sax sa suuf nga teg ñu sàcc la ko ndax sàcc suuf léegi dafay bari donte sa suuf nga teg ñu sàcc la ko jënd kër ay millions teg suuf soosu ñu sàcc ko léegi nag lii dama la koy jox mu yomb lool. da ngay bind tabbat yadaa abi lahab juróom-ñaari yoon nga koy bind. benn yoon nga koy bind nga ibbi miim yépp du doon juróom-ñaari yoon de benn yoon nga koy jun maa juum ne juróom-ñaari yoon benn yoon nga koy bind nga ibbi miim yépp si tabat yadaa nga dugal fa lañ la sàcc su nekkee xar la bindal ci biir xar bu nekkee iPhone la bindal ci biir iPhone bu nekkee tey ji su nekkee iPhone nag doo ko bindee arab da ngay bind comme iPhone ni muy bindee markam bi nga bind ci iPhone sa iPhone nangam iPhone 11 ni mu koy bindee noonu nga koy bindee ci biir mii mi nga door di ci nag teg sama iPhone nga bindee sama iPhone bi sama iPhone 11 bi mën nga bindee sama gi mën nga ko def arab dégg nga daal di def ci iPhone 11 bi na feeñ mën nga ko bindee arab bu la neexee dégg nga ibbi miim yëpp nga dugal ko ci noonu boo paree nga jël loolu nga siimee ko dugub joo am baax na suuna baax na basi baax na saaño baax na nga siimee ko dugub jaxasee ko dugub ji nga weer ko ba mu xaw a wow tuuti dégg nga da nga koy weer si naaj ba mu xaw a wow tuuti xam ne dugub ji mucc na saafara si nga siwal ko ginaar bu góor baax na bu jigéen baax na nga siwal ko ginaar boo ko siwalee ginaar nee nañ bu ko kësee rek alal ji lay feeñ da ngay jug nag wër ko siwal ko ginaar gi la nga jug tey bu nekkee sàcc iPhone wala portable wala yooyu Colobane wala maquette caare nga dugg wër ko bu koy këse ginaar gi bu koy kës rek mu feeñ waaw léegi nag mag ñi dafa am lu ñu daan liggéey ba képp koo xam ne dañ daa sàcc aw alal ka ko yóbbu du ko jig ba noppi yàlla da lay jox lu ëpp la mu yóbbu da ngay fexe nga téye sa course nga jàng xaasimu 111 wala 1111 nga ne ki jël alal ji na ko indi ndeysaan maa ngi dane mu woon lu allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakul lahu ki jël alal ji na ko indi bu dama gis nga képp ku ko def sàcc ba du dem te fu mu jëlee alal ja dana ko delloo si dégg nga war naaj mi képp koo xam ne du ay loolu mbaa jar naa jàng lii ma doon jàngale képp ku la sàcc taxaw fa yooyu du xam-xam yu ñuy jàng da nga koy liggéeyal lii teg fépp foo ko def ak ku la mën a sàcc na am gàllaaj ku ne saa yi loolu duy caaxaan de buñ ko liggéeyi ca lañ koy liggéey boolee koog la muy ànd ak nga gas ko ab bërëb nga suul ko fa wala nga takk ko fa ku fa sàcc taxaw fa ba nga ñëw waaw ak ku mu mën a doon muy góor di jigéen di mag di ndaw muy bëccëg di guddi laylan wa naharan fu ñu la jëlalee sa alal mu dikk
kon yàlla na ci yàlla musal ñëpp te di ñaan Tabaski bi xar yi yàlla yombal leen yombalit ñi ko amut parce que xar yi seer na gars yi sonn na waaw gars yi dañuy jàmbat rek waaye nag yàlla na yàlla def sutura amiin amiin waaw ñàkk koo am ñàkk koo fekkee ku gën a yées waaw kon yàlla na yàlla yombal lépp nag amiin amiin yàlla lu mu def rek am na lu tax waaw kon yàlla na yàlla yombal tawfeex ak xéewal mucc gu ànd ak mos sutura ak wërsëgu yaatu ak barke jërëjëf mucc ak mos kontaan nañ bu baax. jërëjëf sama technicien yi am na si ko xam day jaay xar xam naa ne. moom mbirum sàcc bi dina ko amal njëriñ lool sax. ñi des ñoom ñeneen ñu ngi nuyu borom Amérique gañ nañ koo dégg borom France. waa kay di leen jaajëfal di leen wax adresse bi moom moo nekk fële cité Ani Sow. soo ñëwee ba si jumaa ja rek incha allah rabbi foo wootee ci numéro yi ñu lay jox 78 287 25 44. waaw beneen bi di 77 853 67 95. soo ñu woowee incha allah ñu ñëw jël si di leen jox rendez-vous suñu beneen émission. waxtaan si xam-xam